goode pare goode dañuy waxtaan de waxtaan bi jeexagul dossier Nabou Leye Aziz Dabala bi. du ma ci wax aw ma lu ma ciy wax. j'ai la confiance de la justice de ce pays. mais tey dégg un Babacar Touré génn ne Sénégalais nañu demander pardon à Nabou Leye ndax li ñu ko doon non Babacar Touré du wax moom mooy wax ni Sénégalais ñu demander pardon Nabou Leye ñaata dossier nañuy jugé du matin au soir ñaata nit ñooy wax ay dossiers yoo xam ni. un dossier boo xam ni surtout peut-être Sénégalais yi dañoo mësut a gis. koo xam ni wala du ñuy faral di gis koo xam ne dañ la inculpé placé la sous mandat dépôt surtout dans un dossier criminel nga xëy ñëw ñu gis nit ki ñu gaaye ko ñu dem sans être entendu au fond donc dans ce cas peut Sénégal habité wuñ loolu peut-être moo tax ñuy wax naan néeg ni parce que Sénégal mais nga fekkee nga début histoire bi ba à la fin. waaw mais aussi li may faral di wax xam nga dossier cela veut dire que on ne peut pas être plus royal que le roi cela veut dire le parquet bi nga xam ne moo c'est le maître des poursuites qui est un grand magistrat Diko, moi je le connais, je le salue de passage, ce grand procureur de la République. Donc, di nuyuwaale Sidi mon ami et frère ay collaborateurs yu mag team Disco Sidi Sarr ak Mass ak ñooñu team ko di liggéey bu rafet. Donc dans ce cas kooku du ne du jël toogee ba si yàgg mu yëkkati mandat dépôt bi mu defoon. ba pare juge bi accordé ko cela veut dire que kon mun naa am la confiance que ñoom peut-être. enquête bu leer la boo xam ni juge bi am na fu mu teg ak procureur bi pour bàyyi ko mu dem donc damay am yaakaar ni ñoom kon magistrat yooyu nga xam ne ay magistrat yu jub nañ de ay magistrat yu mag chaque fois dañuy rendre ay décisions yoo xam ni ñëpp Nabou Leye instant bi elle est libre. waaw moom laa la bëgg a wax donc du dee dem na duñ jëlee décision boobu justice ba jël ko ak ce grand procureur de la République de Pikine qui est Diko donc dama naan te moom moo demandé woon son placement sous mandat dépôt du toogee ba ci am mu génn mandat dépôt boobu peut-être élément ay yoo xam ni parce que en instruction n'est rien d'autre que demander des informations judiciaires approfondir donc du amee éléments yi xam ni moom kii amul lenn loo xam ni mun nañ ko jàppee dans cette affaire mais mun na demander non-lieu pour que ñu bàyyi ko parce que dans ce cas. kon ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi naan Nabou Leye waruñu ko woon bàyyi mu dem rawatina la famille de Aziz Dabala kon jàpp nga ni tey libération boobu noonu ça prouve que ni moom daal am takkewul lenn ci li nga xamante ni moom mooy wàllum. waaw xam nga peut-être fenn rek laay condamné le procureur de la République devait sortir faire une conférence de presse pour éclaircir la population. parce que foofu waaw parce que foofu dañ koy soxla parce que dossier boo xam ne la Sénégal yépp a ngi ko toog bàyyi bët ñu xëy jël ñi benn nit ñu ñëw dindi ko mais procureur aussi du ñun ñoo koy demal ci rajo ak télé yi di ko waxal mais moom mooy génn éclaircir peut-être lan mooy waral tax ñu bàyyi ko man am naa ci ay écho mais comme c'est un dossier pendant boo xam ni mënuma cee wax mais dossier bi man xam naa ni fa mu ko teg lu leer naa ñee tax mu ba ko mais Sénégalais yi aussi xamuñ comme lan par exemple non du ma loolu du ma ko mën a wax non du bàyyi ko. deful dara kay moo tax mu bàyyi ko du defoon dara donc du ko bàyyi mais moo waral ni donc procureur ak juge bi jël responsabilité may ko non-lieu mu dem yoonam parce que moom yoonam newu ci loolu day faral di am parce que man yoroon naa fi benn dossier boo xam ni rakki Waly Seck la xaw ma nan kii benn booy boo xam ne footballeur la ci cabinet mi maître El Hadj Diouf Aliou xaw ma nan Aliou je crois Aliou non Aliou la léegi mais kooku bi ñu ñëwee mais dañ koo jaawaleeg benn mais moment des faits après bi ñu produire même moom bi ñu koy wax loolu ak nekk jour boobu sax billet d'avion bi ñu indi moom nañ joxe ak entraîneur am ta prouvé que ñëw na entraînement tel jour donc tey du ñuy jiiñ nit ne ko nit ki dafa def nangam wala dañ koo jiiñ ci trafic nii wala loola dafa jël oto lii wala loola te jour boobu yaa ngi Italie di def sa entraînement indi sa billet d'avion yëpp dañ naan dañoo juum ci ñaari Aliou yi mais moo tax juge bi def non-lieu total mu dem yoonam loolu day faral di am gis naa ko ci ay yeneen cas yoo xam ni bëri na. mais yaa ngi wax sànq na nga ni procureur waroon na génn def point de presse. état pour éclaircir parce que empereur bi moo toll foofu. mais parce que famille bee ñoom danoo jàpp ni enquête ci enquête la ñu toll amagul benn jugement kon Nabou Leye waroon. non nit ñaa nekk na ci enquête amul jugement Bougazelli newul ci enquête. Bougazelli ñibbiwul ana jugement bi. ñaata ni ñooy génn chaque fois te duñu nekk en élection donc commissaire Keita ñoo ñëpp newuñ ci enquête ñibbiwuñ seen kër mais peut-être dañoo xamul rek mooy waral ma ne peut-être maître des poursuites bi nga xam ne moo war a leeral moom mun nañoo toog leeralal Sénégalais yi lu tax waaw man am naa ci ay écho mais du ma ko wax fii ci télévision
waaw donc parce que du bàyyee rek am na lu parce que du bàyyee da koy bu foog ne dafay motiver juge beeg ñëpp du ñuy bàyyi dafa am fu ñu koy teg dañ koy motiver donc munoo xëy rek ne bàyyi naa nit mu dem affaire c'est pas du marché c'est des droits dafa am foo koy teg léegi juge bi dina motiver fan la teg li tax mu jàpp ko ak li tax mu bàyyi ko looloo tax kon moi j'ai la con chaque fois je lui dis que on a une grande justice on a des grands magistrats j'ai la confiance de ces grands magistrats de Pikine yi nga xam ne ñoo yor dossier boobu mais peut-être nit ñi nag xam nga Sénégal moo demee noonu ku nekk da ngay joxe sa avis d'accord uñ d'accord mais du yow yaay d'accord yoon moom mooy d'accord. D'accord Matar. point de vue sur l'affaire Nabou Leye ndax yaakaar naa mi ngi génn mais sénégalais yi ba tey. yaakaar naa ni Cheikh daaneel lim daaneel dafa am solo. mooy c'est-à-dire du sénégalais yi. ñoom ñooy d'accord waaye yoon moom mooy d'accord. mooy d'accord. moom biñ ci njëkkee wax ay nit ñu bari di def ay live di wax ni Nabou Leye moom moo def ku ne di wax. ñuy taf nit bu ne di wax moom moo def. te ñun nañu moytu source d'opinion c'est-à-dire nañu moytu bu dara xewee rek. nga bëgg a taxaw ni diw moo def mel ni yow yaa ko fekkee. maanaam de tous les noms. waaw lu ne ñu waxoo ko. te donc xam nga mbirum faat bakkan dafa doy waar. maanaam li benn borom xam-xam di wax mu ni ci yoon maanaam bàyyi fukki nit yu def. moo gën tëj kenn ku deful. parce que àq jooju. dafa sew te dafa doy waar moo tax li may wax rek mooy mbiru mel noonu bu amee nañ ciy tey rawatina bu fekkee bakkan daf cee rot. parce que bakkanu doomu aadama dafa am yàlla daf ko fonk te dafa kawe. waaye li ci amaat solo mooy aussi nit bi nga xam ni da nga koy giiñ. da ngay bàyyi xel ni moom avant tout doomu aadama la boo xam ni. bu dee deful rek. bu moytuwul mën na koo indil sax maanaam bu amul taxawaay dëgg bi mu war a am wala amul ay jàppale. mën na cee sax jëlee ak ndof wala yu ni mel. ci famille aussi mën na leen a impacté bu baax a baax ndax koo xam ne dafa am doom bu jigéen bu ndaw. ñu xëy jàpp ko. ni dafa faat ci loo xam ni. xëy na yëgul tinul parce que man du ma wax loolu xaw ma lan moo xew ci biir. mais xëy na yëgul tinul. waaye boobu li waroon a am rek mooy sénégalais yi ñu tecc bu baax a baax. xam ni ñu ciy waxee bàyyi yoon mu def li nga xam ni moo di liggéeyam parce que man ak dossier bu mu mënti doon mu nekk loo xam ni mi ngi ci yoon yoon di ci def liggéeyam. li sénégalais yi war a def mooy wóolu ñi nga xam ni ñoo di yoon wala wóolu ñi nga xam ni ñoo yor wàllum yoon. jàpp ni suñ ci defee rek am na lu tax. même bu dee parfois mbir dina xew nga ñàkk cee d'accord. maanaam li may wax souvent su ma toogee fii benn mbir xew ma ni d'accord ma ci dama naan yàlla naa juum li tax ma naan yàlla naa juum mooy su ma juumee du impacté kenn mais su dee ñi nga xam ni exemple su ma amoon benn mbir boo xam wuute naa ci ak le président de la république man li tax may ñaan juum mooy su ma juumee du impacté kenn waaye bu fekkee président moom moo juum nag dafay dalaat ci kaw Sénégalais yëpp yoon aussi noonu la mel yoon aussi noonu la mel boo ci amee ab gis-gis yow mi nga xam ni laale woo ci mbir bi bu dee yow yaa juum xëy na kenn du ci gaañu waaye bu dee yoon moo jum ñu bari ñoo ci gaañu kon moo tax daal nañu bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne dañ koy wax ci mbirum dossier yu mel nii man loolu la am lu ma ci wax. di ñaan rek maanaam réew mi jàmm am fi daal. Cheikh Fall ñu tëjee rek dossier Abdou Nguer fi mu toll. mi ngi may woo bi ma nekkee ci émission bi xam naa permis de visite lay bëgg a uti pour gisee ak Abdou. mais donc di ko ñaanal nattu la. day faral di am. surtout dans le milieu politique dem ci kaso dafay yomb. mais aussi yàlla ku nekk nag ndaj naan des fois diw moo la yóbbu kaso rek mais day fekk ne aussi yàlla la neex mu jaarale la foofu. parce que yàlla mooy teg doomi aadama yi ay nattu. des fois pour mu jox la yenn maxaama yi il faut mu jaarale ci kaso.